waa salaamaaleykum waa Sénégal man la Awa Coumba Thiam madame Aaj dëkk fi nga xamante ni mooy Pikine Est wax dëgg yàlla macha allah nag moom njariñ rek lañ ci gis formation yi ndax li may wax rek ku ci mel ni man tey jii bu ma amee diplôme c'est grâce à lui mooy monsieur le ministre maire Issakha Diop la jeune maire dynamique moo ñu wutal ay diplôme fekk jigéen ñu toog mu xam ne jigéen ñi tey war nañoo bokk ci société bi mu ni génn leen seen kër yi ngeen ñëw def formation yëpp monsieur le ministre def nañ ko macha allah kontaan nañ suñu xol sedd na guy ci monsieur le ministre. mais mu mel ni formation yi dañ ci def yoo xam te ne dafa varié yow ban formation nga doon def yow. waaw man formation yi daanaka fu mu nekk nii j'ai 3 diplômes ndax nag sama waa ji ma jombaacoo defal na ma formation esthétique defal na ma formation fruits et légumes defal na ma formation entrepreneuriat wax dëgg yàlla parce que ñoom dañu ko defal ba pare daal di ñuy gunge jox ñu bépp matukaay boo xamante ne tey jii am nañ suñuy place am suñuy base yoo xamante ne tey ku ci nekk la nga jàng muy sa domaine tey taxaw nga pour liggéey ko macha allah kontaan ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoo def formation pâtisserie ñooñu ñi ngi ci Brioche Dorée di liggéey macha allah loolu kontaan laa ci def ñu ñi nga xamante ne ñoo def formation esthétique ñu baree ñu ngi ci salon yi di liggéey te loolu yaakaar naa xol bu sedd guy la macha allah wax dëgg yàlla ay naxe mbaay du yàgg te formation yi monsieur le ministre bi mu koy def daf ko yaatal partagé ko ci panel yëpp ne ñëw leen ngeen def formation yi Sénégal nag pour nekk ak ñoom day métti ndax boo lancé dara duñ ko gëm tey daanaka ñu bëri rëccu nañ yëguma fekk daf ko partagé Facebook story WhatsApp groupe WhatsApp bi fépp la ko monsieur le ministre dugal ne ñëw leen ngeen def formation loo xamante ni yow yaa waroon a fay monsieur le ministre moo la fayal ba pare gunge la jox la ay moyen jox la ay matériel jox la lépp loo xamante ni jumtukaay la pour nga liggéey monsieur le ministre def na loolu. jërëjëf merci beaucoup. merci beaucoup xol sedd na guy bye beneen.